رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب فيك الحب زاد عم العباد يا خير زاد رمضان يا شهر القرآن فيك أذوق حلاوة الإيمان لا تنقضي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam yal na ko yàlla dolli xéewal te musal ko. ginnaaw loolu noo ngi ak yéen sunu dars ana wa ramadan man ak weeru koor. sunu dars tey mbokki julit yi moo ngi jëm ci kenn ku nekk ci ñun mu war a laaj boppam lu tax su koor ñëwee ma am yitte ma sawar lool jublu jëm ci jaamu yàlla. nas'al anfusana limaza fi ramadan nastash'ir hadhihi alhimma wal iqbal ala al ibada. ñu laaj sunu bopp lu tax su weeru koor ñëwee rek ñëpp sawar, ñëpp am yitte, ñëpp am yëg-yëg jubluwaat ci seen boroom jaamu yàlla tabaraka wa taala. li waral lool nag mooy li annahu shahrul ibada, ndax moom weeru koor weeru jaamu yàlla weer la woo xam ne sunu boroom subhanahu wa taala moo ko moom weeram la, weer la wu ñuy taxaw ci santaaneem moom yàlla di ko def, taxaw ci moytu ay tereem. moom weer woowu la misaala laha, amul misaal, amul luñ koy tollale, amul luñ koy yemale moom weer woowu di weeru koor. mbokk julit yi jëlee nañ ci abi umama radiyallahu anhu qaala mu ne ataytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fa qultu murni bi amrin axuzuhu anka fa qaala alayka bissawmi fa innahu la misaala lah. abu umama kenn ci ndongoy yonent bi la woon, ci ay àndandoom, ci ay sahabaam. nee na dama dikk ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ma ni ko yaa rasulallah, yow ndawal yàlla bi, yow mi yàlla yónni, waay digal ma mbir moo xam ne ci yow dong laa koy jëlee, duma ko jëlee ci keneen. yow kenn sant ma loo xam ne ci yow dong laa ko jëlee, yaa ma koy digal ma koy def, ndigal la loo xam ne ci yow yonent bi lay bàyyeekoo ñëw ci man direct. yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa di koy tontu ne ko alayka bis sawmi fa innahu la misaala la. maa ngi lay dénk ngay woor ndax koor amul lu mu tollool. alayka bis sawmi fa innahu la misaala la. maa ngi lay dénk ngay woor ndax koor kat amul lu mu tollool.
loo ko nattal rek wees na fa huwa la misaala la fil ilaaji sahwaat koor amul luñ koy tolloleel ci faj ay bànneexi bakkan su fekkee doomu aadama bakkanam dafay jalgati doomu aadama ay bakkanam da ko noot ba bakkan bi di ko def looloo xam ne neexul yàlla su wooree loolu yem loolu arrêté loolu taxaw su wooree loolu nekk pakk digganteem ak bànneex yooyu mbokk yi bakkan koor dong moo ko mënal dara moo tax ay bànneexi bakkan boo bëggee mu sori la mu denc ci yow del woor ndax kat koor amul loo koy nattal ci ay bànneex lu dul dana ko arrêté laa misaala la fil wusuli ila Allah soo bëggee yegg ci yàlla wooral yoon waa ngoog moo gën a gaaw jaaral ci koor direct léegi nga yegg ci yàlla bari looy woor ci sa dund jëlal lu mel ne lundi ak jeudi jëlal lu mel ne fukki fan ak ñett fukki fan ak ñeent fukki fan ak juróom bari looy woor sitta sawaal bari looy woor nisfu saabaan bari looy woor yawmu arafa ay koor la yoo xam ne soo bëggee yegg ci yàlla jaaral ci koor laa misaala alal mizaan boo bëggee ëllëg suñuy peese jëf yi ci kanamu yàlla say jëf ëpp jaaral ci koor lu waay indi ci ay tiyaaba nga indi koor buñ leen peesalee buñ leen tegee ci balance nga ëppale amul lu muy tolloo laa misaala lahu alal mizaan laa misaala lahu fil wiqaayati min an naar boo bëggee mucc ci safara dugg aljanna raw mucc ci safara jaaral ci koor mbokk julit yi koor kat kuy woor ngir yàlla kooku yaramam du tàbbi safara ndax koor laa misaala lahu fil wiqaayati min an naar dara gënu koo raw ci liy protéger nit di ko aar di ko musal ci safara lu raw koor laa misaala lahu ala siraat koor amul lu muy tollool ci siraat ëllëg bu fekkee ay nit ñu ngi jaar ci kaw siraat di pëttëx di dugg biir jahannama yow mi woor doo ci bokk ndax koor amul lu muy tollool ci kaw siraat ñu bari mën nañoo jaar siraat pëttëx ba mu des ki daan woor wa li anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal inna fil jannati baaban yuqaalu lahu rayyaan yadxulu minhu saa'imuna yawma alqiyaama laa yadxulu minhu ahadun gayrahum fa iza daxalu ughliqa falam yadxul minhu ahad muttafaqun alayhi ndaw li yàlla yónni woon ci ñun muy yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam nee na ëllëg ca aljanna am na fa benn bunt goo xam ne dañ koy ubbi aljanna ay bunt yu bari la am na ci benn boo xam ne mu ngi tudd rayyaan yonent bi nee na dañ koy ubbi buñ ko ubbee nee na yadxulu minhu saa'imuun ñi doon woor ci bunt boobu la ñuy jaar pour dugg biir aljanna yawmal qiyaamati ñoom ñi wooroon buñ duggee ba pare ñu daal di ne buntu ba ràpp tëj kenn du fa jaarati ku dul ñoom dong ñoo fa doon jaar nañ jeex na tëj nañ ko yal nañ ci Àlla boole wallahi annahu sallallahu alayhi wa sallam qaala fil jannati wa lam yaqul lil jannati mu ne ngeen seetlu sunu yonente alayhi salaatu wasalaam dana ci biir aljanna waxul ñeel na aljanna dafa ne ci biir fa huwa baabun daaxilul janna ab bunt la buy dugg ci biir aljanna fihi min al afraax wal mutta nee na bunt ba mbégtee ca nekk ak ay bànneex as-say'ul xaas bis sa'imin mbir la moo xam ne buntu la boo xam ne mbégte moo xam ne bagage yoo xam ne dañ ko jagleel ñi doon woor kese
fawqa afrahil janna wa mutta'iha. waa aljanna lu ñu bég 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 ña doon woor te dugg aljanna ñooy gën a bég. lu waay di kawe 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 ñi doon woor ba dugg aljanna ñoo lay gën a kawe. mbokk jullit yi, koor a ngoog di ñu dugal aljanna, koor a ngoog di ñu musal ci safara, koor a ngoog di ñu muccal ci siraat, koor a ngoog di ñu xañ ay bànneexi bakkan, koor a ngoog buñ ko tegee ci balance ëllëg yowmal qiyaamati moo gën a diis lépp. kon koor amul moroom, day dindi ay bànneexi bakkan, di yegguloo nit ca yàlla. suñ ko tegee ci balance mooy gën a diis, day musal nit ci safara, dafay rëccal nit ci siraat, dafay jaarloo nit ci bunt boo xam ne moom dong moo fay jaar, keneen doot fa jaar. kon lii moo doon sunu darsu tey. di fàttali mbokk yi, démb rek lancé woon nañu benn appel pour jënd ay bagages, ay matériels yoo xam ne dinañu dimbali ci tafsir bi mu gën a baax, gën a leer. ay matériels yoo xam ne dinañu jàppale ci liggéey bi. am na benn soxna bu sant Sow bu nekk France, moom moo njëkk a dugal participation. ñu leen koy fàttali incha allah yéen ñëpp. jazakumullahu xayran, yal na yàlla fay leen yiw. yal na yàlla def lépp lu ngeen ñu jàppale fii misaani xasanaatikum yowmal qiyaama. yàlla barkeel seen am ak seen njaboot. ñu ngi leen di jéggalu kàddu yi. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.